allié Assane Diouf. Assane Diouf au nom des alliés. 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 Comme nous déglou Assane Diouf. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Da ngeen a bëgg ma xorom ko. dama ne dafa am lu may ñaan moo tax ma wëlbati ko jàkkaarloo ñëpp mooy dégloonte. Merci. Ñiy tëgg s'il vous plaît, merci. Merci beaucoup. jaajëf. Merci beaucoup. Ñiy tëgg merci. Ñiy tëgg merci. Ñiy tëgg ñu arrêté merci. Merci. Sénégal dafa am ñaari mbir yoo xamante ni soxlawul ñu koy laam-laamee. Sénégal 2012 ba léegi ngeen xeex di mer ñuy jàpp seeni doom di tëj ci kaso yi te dafa am lu ko war a jeexal loolu la ñuy wax anti système bu ñu nee anti système nag bépp doomu sénégalais ak foo mënti nekk nga toog sa biir kër war nga xam ne yow bokk nga ci li ñuy wax anti système du benn groupe kese de Sénégal la te yàgg ngeen maa dégg depuis 2015 ma toog New Orleans États-Unis tiim sama saaku xorom di xorom rek pour sénégalais yi xoromuma woon pour sama oto man xoromuma pour sama kër xoromuma pour sama njaboot dama doon xorom pour Sénégal bëgg ñëpp am jàmm te jàmm jooju dañ koy topp ay étape la parce que 2012 la ñu commencé xeex te xeex boobu ñu doon xeex benn nit la ñu amal problème muy narka Macky Sall ndax lépp lu mu wax ay nar la ci rafetal nag parce que moom xam na kan mooy Assane Diouf bisu tey bii du bis bu ndaw bis bu màgg la ndax Macky Sall dafa juum fàtte ne mën na jàpp sénégalais yëpp tëj leen kaso mënul tëj sénégalais yëpp looloo waral yéen ñi nga xamante ni da ngeen a tëdd seen kawlal yi waxtaan ak seen yegenaay xam lan mooy gëm sa bopp du xam ngeen ko ah ana waa gëm sa bopp ana waa gëm sa bopp waaye boo gëmee sa bopp après loo ciy dolli dëggal sa bopp fi mu toll nii dañu war a taxaw pour dëggal suñu bopp fi mu toll nii ci Sénégal waratuñoo xaar kenn di ñu wutal Sénégal du ndono kenn du ñu wutal président moo tax man Assane Diouf ma taxaw ànd ak suma frère ñu koy wax Bougane Gueye Dany ba bëggoon yéen ñëpp ngeen jëw taxaw pour Bougane Gueye Dany ñëpp nag dama ne dañu ne président de la république c'est le président de la république 5e président bu Sénégal. Petit papa ola déggal li bokk naa ci sa tombola ndeysaan dama bëgg gagné oto ola
mooy li baaxul ak li bon taxawal rajo ne mag ñi déglu leen lii mooy li baaxul ak li bon ba pare yor poosam bi ko yàlla dimbalee di ko jox doomu aadama yi moo tax ma ne leen Bougane Gueye Dany 5e président bu Sénégal yéen waa gëm sa bopp nit ki mu gëmee boppam ba pare ngay dëggal boppam soxlawul may lim di présenté ñi fi nekk ñëpp parce que dañoo am tur bi mooy gëm sa bopp te képp ku taxaw fii yaakaar naa ne da ngaa gëm sa bopp léegi nag février 2024 incha allahu rabbi yéen laa bëgg a dégg ngeen wax lan mooy seeni jëf yéen waa Sénégal yéen waa gëm sa bopp boo gëmee sa bopp da ngay dëggal sa bopp loolu mooy wax ji ana waa gëm sa bopp jóg leen ngeen sargal seen président merci beaucoup. Assane Diouf tàcceel boy Assane Diouf London New York the Guédiawaye à New York Assane Diouf yes Khoul MC Mortala Fall maa ñëw ci maa ngoy de Mortala Fall Mortala mon ami Mortala gëm sa bopp sa bëri lu noor Bougane la ñuy noor ministre lu noor Bougane kay la ñuy noor transitaire lu noor Bougane la ñuy noor ci la bu yërëm askanam sunu koom bi teg na ci bakkanam bàjjanu gox yi de nee nañu yow ay say xam nañu yaay kan te imaan yi nee nañu jaajëf ndax yàlla du fay wax di bàyyi jëf jumaa yi jàkka yi yaa ci mën njàng